HK TV, la télévision islamique suñu diine mooy suñu yitte. ma wax la kuy saa waaji xanaa Serigne Mor Diagne xanaa Serigne Mor Diagne am mbégte ak kontaan di ñëwaat fii ci suñu télévision ak HK TV te am kontaan di ñëwaat ak yéen fii ci toolu Serigne Mor Diagne ñi nga xam ne sëñ Amsa moo ko jox fii liggéey bu mucc ayib mu ànd ko waa Njaañ gépp ñu koy liggéey bu jaar yoon wax dëgg yàlla di kontaan te am mbégte bu baax a baax tey nag ñu ngi am gan sëñ Mbaye nga xam ne si mooy coordinateur bi moom la sëñ bi teg liggéey bi ci loxoom ñu sàkku ci moom ay leeral mu leeral ñu liggéey bi nan la naka la ak nan la war a demee ak nan la ko mbooloo mi war a liggéeyee asalaamaaleykum sëñ Mbaye ñu ngi leen nuyu. asalaamaaleykum waaye seen bii di HK TV di ñaan yàlla na ko yàlla boole ci télévision yi gën a mag dañ koy dégg fu nekk ndax mooy télé daara ji di am mbégte ci teew ci barab bii nga xam ne suuf su barkeel la muy suuf si Thilmakha Sy nga xam ne sëriñ bi suñu borom da ko fee indi sàkk ko fi barab ngir mu bëgg fee liggéeyal Sëriñ Tuubaa muy loo xam ne lu yàgg lay ci yoonu murit muy tool boo xamante ne si dañ koy bay ba mu ñor lu fa ñore ñu asakal ko dem jébbali ko sëriñ bi loolu moom yaakaar naa yoon wi miin na ko kon loolu moo waral tool yi ci njiitul Sëriñ Mor Diagne moom Sëriñ Amar ñu di ko ñaanal mu yàgg fi moo ko mboolem donga yi liggéey bi nag gis nga ko mbooloo mi ñëw nañ macha allah yaakaar naa bi ñu xëyee léegi rek li nga xam ne moom lañ fi liggéey yaatu na lool tool bi nag wax dëgg yàlla yaatu na suuf la soo xam ne boo ko xoolee rek alhamdulilah sa xel day dal ndax suuf la soo xam ne si nii gëj nañ fee bay moo tax nga gis ni ay ngeer a fi ne ngeer ñaare foo ko gis rek xamal ne suuf su gerte la kon alhamdulilahi rabbil alamin suuf la daal soo xamante ne si nii su yaakaaru la ku jël suuf su yaakaaru nag jël saw jiwu def ca yaakaar naa war ngaa mën a am yaakaar kon mbooloo mi tool baa ngi nii ñu ngi leen ciy soññ bu baax di ci woo ñëpp liggéey bi nag lii mooy programme bi tey yi lañ bëggoon a ñëw seetal ko ci wàllu ruuj ko suñu yàlla dimbalee nag mu tooy ak jàmm képp koo xam ne xëyal nga sa bopp ba ci ñetteelu fan ba ci ñeenteelu fan ba ñu ñëw fi jikko su jàllee nag ñu jàpp bis boo xamante ne si nii moom lañ fiy ñëw bay ko moo xam ci ay bis ki lay doon wala buñ ca tegee fukki fan ak juróom lu ci mbooloo mi dëppoo rek ci lañ ko bëgg a taxawee waaye loolu it du jam ci koo xamante ne si nii da ngaa am machine kese waaye képp koo xam ne nii sa doole sa xel sa alal tool bi laaj na ko ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom maanaam nit di toll ci benn aas ba mu wàcc la li fee duggoo ci biir suuf rek liggéey Sëriñ Tuubaa moom loo la war la tey loo man la kon ñu ngi ciy woo ñëpp di ñaan yàlla na ko yàlla àggale te barkeel ko te nangu lépp nag kon ñu ngi leen di remercier di leen sant ci seen taxawaay bi ngeen def tey ndax lii fi nekk su ngeen ko jotliwul mbooloo mi duñ ko mën a xam te buñ ko xamee danañ ci mën a jëf te buñ ci jëfee danañ mën a jëriñ kon HK yàlla na liggéey bi gën a jëm ci kanam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. lu toll na nawet ak noor ndax yaa ma woo ba ma ñëw nga na ma may sal te ak kontaan di ñëwaat ak yéen fii ci seen télévision HK TV di bëgg nit ñi kontaan rek ak di xam information yi nan lay demee ñu ngi dalalaat suñu jëwriñ Serigne Afia Diagne jëwriñ ju mag ji moom tamit mu war ñoo leeral lu bari ci yoon wi ngir ñu gën a mën a jariñu gën a mën a xam nan la ak naka la sëñ Afia ñu ngi leen nuyu. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Amar ñoo ngi lay delloo nuyu di la ziyaara di nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñooy suivre HK TV ñoom ñëpp di ñaan suñu borom suñ seen bii suñu borom yëkkati ko ba mu bokk seen yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci réew mi ak ci adduna bi ñëpp rek ndax xam nañ ne fu mu àgg rek lislaam fa àgg ndax dara tax koo jóg lu liggéeyal yàlla ak liggéeyal Sëñ Tuubaa loolu nag moo ñu dajale fii nii tey jii ndax suñu borom dafa ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bindu mën ak jinne du lu ñu jàmm
kon nag adduna it suñu borom loo fi gis rek doomu aadama ñëw fa ne ci liggéey ak yëngatu nekk si ñu war a nekk liggéey ba jeex nag liggéey ba liggéey jeex liggéey suñu tubaab moo ci gën a neex waaye joxe sa bopp ba sa joxe sa temps jeex def ko ci yoon suñu tubaab da ci ëpp solo ñuy sant nag sëñ Mor mi nga xamante ne bii liggéey bi suñu borom ci loxoom la ko teg boole ko ak sëñ Amsa nag muy liggéey boo xamante ne bii ba yàgg la ñu bëri dañuy jàpp ne sax léegi lay doo tàmbale waaye liggéey boo xamante ne ëpp na fanweeri at ñun fekk nañ ci lu bëri ñu ngi ñaan daal suñu borom guddal aw fanam wér ay jëm ba yéene ji nga xam ne am na yéene na ko liggéey sëñ Tuubaa suñu borom may ko kàttanu jëfe ko te lépp ñu ànd ko moom tey wax dëgg yàlla sant nañ ci yàlla baax ndax sëñ Say dafa waxoon ne yàlla comme nar a liggéeyloo sëñ Tuubaa comme nar a liggéeyloo moo lay jox jumtukaay jooy liggéey waaye kenn ku ne xam na ne moom sëñ Tuubaa jox na ko jumtukaay ndax mbooleem loo xam ne doomu Njaañ ak li war Njaañ fu mu woote dañ ko fuuy waaye alhamdulilah rabbil alamin mooy ba nga xamante bi nag fu mu ñu woote rek ci liggéey sëñ Tuubaa la ñuy woo mosu woote benn ci jëfi boppam lii bañ ko joxee mu lee ko dom muy suuf si mu mën koo liggéey def ko ci ay dongam daane lépp luñ ci def dama koy fa def ko ci liggéey sëñ Tuubaa loolu mooy gore aw yoon nag la wanewaat rek ñu ngi koy ñaan daal suñu borom eggaleel ko ci yéenim def ko ci lu kaw njortam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Njaañu Njagaan ñëpp a ngi lay ñaanal ngir bég ci sa jëf. asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di sant sunu ñaari waajur yi di sant sunu sang bu baax bi di sant Serigne Touba Mbacke di sant Serigne doolee sant Serigne Mor Diagne mii nu boolee Yàlla Yonent bi ak Serigne Touba tey doolee soññi sunu bopp ci liggéeyub Serigne Touba Mbacke bii di sant képp ku fi taxaw nag tey ñaanal Serigne Mor Diagne mii nag sunu borom yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ndax moom kat la ma ko doon wax rek dafa ñëw fekk ñii di taqal ñii di naxal ñii di xor-xoral moom mu daal di jëkk a ñëw jébbale ab xolam lu dese ngor du jikkoom bu nu doon xareloo ci liggéeyub Serigne Touba bi dañuy faatu waaye kenn du ñibbi bu eggul waaw kon kenn du ñibbi waaw ndaxte dafa bari ñu gaay mu jëlee ci feneen yóbbu leen ci Serigne Touba Mbacké yóbbu leen ca xëfoor ndax daa fekkan ñu yor junjung fu mu jëm ñu naa kundung tey jii kenn ku ne jébbale sab xol ndax yàlla ak Serigne Touba rek ak moom la kee doon wax yaa yóbbu mbaaxaan ca xëfoor yaa tax ba xol ba duuf tufuur yaa tax mu sànni yotu nguur jël yaatu ngam di laaj pexe moom la nu sëñ Mor Diagne mi defal moom mii moo tax tey jii nu sànni yatu nguur wanu yoroon jël yatu ngam di laaj pexe ba tey jii mi ngi nu yem ak moom noo ngi yem ak moom ay pexe ndax bëgg Serigne Touba Mbacké rek ku topp ñi ndigalam lii day doo réer doo jaaxle ndax sëñ Mor Diagne day sëñ Touba amul morom sëñ Mor Diagne moom fi mu bëgg a àgg fi la bëgg ñëpp àggale fa ndaxte dafa ànd ak noonu ni léegi liy pexeem ak li di liggéeyam mooy nan ànd liggéeyal Serigne Touba Mbacké waaw te ànd rek dem ba xuru gëm no gas fa yéen yéene xas fa xasum toroxlu dagg fa xobi réccu dagg fa calaw talug yaakaar sóob ko ci gënug tuub dëbbe ko kuurug tabe taal ko ci sawaraw ragul yàlla yekk ko ci ndabul teggin naan ko ci koogus muñ loolu lanu sëñ Mor Diagne sant waaw sëñ Mor Diagne yàlla na fi yàgg te wér yàlla na fi yàgg te wér ak njabootam ak njabootuk maam Jaga Fatim Diagne gépp ak waajuram yi mu àndal lépp rek yàlla na gudd fan ku ni amin yàlla na nga gudd fan jërë ngeen jëf. ñu amaat mbégte ak kontaante di ànd ak yéen suñu télévision bii di Aska TV tey nag ñi ngi am suñu ñaari gan ku ci mel ne suñu xarit sëñ Amar Wade ak Serigne Sang Diop Talibé Bamba waaw tey nag ñi ngi fii ci Cilmaxa ci tooli Serigne Mor Diagne moom Xaadimul Xaadim waaye nag ñi ngi dalal suñu gan suñu xarit suñu jëwriñ Amar Wade moom mooy amaram Serigne Mor Diagne soldat Serigne Mor Diagne léegi dañoo bëggoon nga sànnal ñu ay kàddu nga wax ñu liggéey bi nan la fa demee ak ay leeral daal ñu mën a xam ñun ñu xamul woon ñu xam sëñ Amar ñu ngi leen nuyu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu waaw ñu ngi siyaare ñëpp di rafetlu kàddu yi bu baax a baax di siyaare mboolem koo xam si rek teew nga si barab bi tey sunu ziar nag dañ ko jëre sunu sëriñ suñu wasila sëriñ Mor Diagne moom Xaadimul Xaadim moom mi nga xam si moo waral liggéey bii tey sëñ Amar Niang loolu nga wax ci site bii di Aska TV
muy xaalimul xabir muy site boo xam ne si ñëpp danañ da wuti ko incha allah rabbi te ci kanam la jëm lëkkaloo ci nag ak ahlu jaalibatu maraaxib muy mbooloo moo xam ne dañoo jóg ngir liggéey Serigne Touba ànd koog Serigne Mor Diagne moo tax sëñ bi ay projet am ay mission am lépp da koo jël teg ko ci ahlu jaalibatu maraaxib ngir lan lépp loo xam mi ngi koy yëgle lépp loo xam mi ngi koy santaane da koy jaar si kuréel bii di ahlu jaalibatu maraaxib ñu jàllale ko ci mboolem koo xam si rek yaa ngi dëkk Njaañ wala ngay ab jullit liggéey bi nag loolu ko tax a jóg sëñ bi day jóg ngir liggéey Serigne Touba te it sëñ ma li may wax sama biir wax rek nee naa ñun dañoo am ndimbal ñun doomu Njaañ yi ndimbal gi am mooy bi ñu yàlla booleeg Serigne Mor Diagne ñu fekk moom jamono ànd ak moom ci liggéey bi mu wooñu ci nag bëgg ñoo dimbali ngir far suñuy bàkkaar ngir bëgg ñoo dimbal ci toolu Serigne Touba kon ñun suñu pas-pas ñoo koy may suñu bopp kenn duñu ko may kenn waruñoo neexal ndax pas-pas ki ko bëgg mooy ki nga xam si dégg na liggéey Serigne Touba mu dagg ay yitteem yëpp jaay bàyyi palaasam bàyyi ay businam bàyyi ay bëgg-bëggam dem ci bëgg-bëgg sëñ bi ndax nit bu fekkee Serigne Touba joxoo ko àq gu mat sëkk li nga bëgg doo ko mën am kon liggéey Serigne Touba faaw nga jox ko àq ji mat nga jox ko gëdd bi nga xam ne Serigne Touba moo soxla lii ci yow boo ko defut li nga bëgg doo ko mën am kon suñu bëgg-bëgg yi nañ koy teg fële saa suñu wootee liggéey Serigne Touba añu kàddu loo xam si bëgg nañ ko soññ ñëpp site bi nag dañuy ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu dox ba ñëpp teg ko bët ku ci bëgg abonné na nga ci sóobu ndax dañoo jóg ngir liggéey lislaam loolu moo leen tax a jóg kon ñu ngi wàcc suñu kàddu foofu di wax asalaamaaleykum. xam dangaa seet dangaa su ñëpp yaaraw te yaa ñi may. léegi nag sëñ Sang Diop ñu bëggoon nga sànni ci ay kàddu yi taalibe Bamba gën ñoo soññi ndax fii kat adduna la lu fi waaye liggéey lu liggéeyal Serigne Touba ci ay foo nga nekk léegi nag ñu bëggoon nga gën ñoo soññi rek ñu gën a xam ñun nan lan war a taxawoo yoon wi ak nan lan war a liggéeyee ak nan lan war a àndee ak sëñ Mor Diagne moom Xaadimul Xaadim sëñ Sang ñu ngi leen nuyu. auzu billaahi mina shaytaani rajiim di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte bu baax ak contentement ci Aska TV gi nga xam ne ci la ñu dalal sëñ Amar ñoo ngi lay sant comme ni ko sëñ Amar Wade waxee rek Aska TV kenn ku ne ci war a abonné di xam li fi tukkee nga mën di ko diglu ndax site la boo xam ne day wax ci diine ji di la yee ci islam di la yee ci wàllu yoonu murit kon lu am solo la ñu war cee participer bu baax a baax di sant nag bu baax di ñaanal sëñ Mor Diagne suñu borom yàggal ko fi te wéral ko liggéey bu rëy bu sell bu rafet bi nga xam ne sumb na ko ñu ngi ñaan yàlla na ko suñu borom yeggale ci kàttanu Seexul Xadim lii nag dafa am solo ndax nee naa la ba fi mag ñi nekkee dañ daan def ay tooli àllarba ñi ko daan man di ko def ñi def ñaan dajale seen i kondaak su bu dee ba mu bëri ñu jël dem jox sëriñ bi addiya léegi nag suñu dee ba ci kanam ñu dellu si waat tooli àllarba yu mënaat nii ak cant la te suñ Mor képp kuy ànd ak moom war ngaa sant yàlla bu baax ndax koo xam ne bu jugee ci sëriñ bi lay tàbbi mbooloo mi mu àndal ci sëriñ bi la leen di jëmale kon nag bu ñu wooyee ci liggéeyu sëriñ bi war na noo ànd ak moom ci loolu na kon Sëriñ Tuubaa li mu wax rek yoon wi ñàq la ak jëriñu ak liggéey di joxe Tuubaa li habdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati loolu la Sëriñ Tuubaa wax loolu mooy yoonu murid loolu ku ci nekk rek ne la leen la sëriñ bi nekk la sëriñ bi bëgg yaa nga ca ku ci nekku rek wàcc nga yoon wax te am murid ba mu xasee ba jaayante joxe boppam ne aslamtu nafsi la moomatul boppam kon suñu lépp sëriñ bee ko moom kon nañ jox suñu lépp sëriñ bi te bàyyi suñu bopp sëriñ bi te doyloo suñu jëmm ci sëriñ bi fépp fu ñu sëriñ bi nàmbatal yóbbu ñu foofa ñu ànd ak moom ca loola kon loolu rek moo tax ñu war a góorgóorlu ci liggéey yi nga xam ne sëriñ bi sumb na ko te fas yéene koo ànd ak ñun ñu ànd ak moom ci loolu ndax mag ña àndoon ak sëriñ Tuubaa foofu lañ tegoon seen tànk ku mel ne Cheikh Darou Assane Ndiaye mel ne mag ña ko toppoon ñooñu ànduñu woon ak sëñ bi ci jekk-jekk rek sëñ bi defal leen lam leen defal déedéet dañoo ànd liggéeyal sëriñ bi ñaqal ko ba sëriñ bi gis li ñu jëf sëñ bi seexal leen toftal leen mbooloo mag ñoo ñëpp foofu la nekkoon nag kon la mag ña am mbokki taalibe yëpp ku ñëw fii xam ne murid yii bëgg nañ sëriñ bi safoo nañ sëriñ bi bëgg nañ lu baax dara ñurul leen lu dul sëriñ bi ndax biñ commencé woote bi yàggul bi sëriñ bi jotee ci lii yàggul waaye bi mu wootee gis nga mbooloo bi nañ ko wuy see pas-pas beeg Pastef yëpp nàmm nañ ko ngir fas yéene jariñu sëriñ bi doon naa ko wax sëriñ bi léegi ne ko ki nga xam ne daa mandi di wër sëriñ bi ak ki nga xam ne si da la yóbbu ci sëriñ bi ñoom ñaar buñ gisee man neex na noo juboo ndax ki nga xam ne si day wuti sëriñ bi te gisul te xamul sëriñ bi yow mii ko ne ko kaay moon la sëriñ bi wax la fi ma koy jaare kooku dana neex a ànd ak moom kon loolu tawfiix dëgg la yàlla nañ ci dajee ngërëma sëriñ Tuubaa di Mor Diagne yaa dib tab
sa maam ju baax ja moom jaañ ku lay suuru daa dof rek ku lay suuru nanu ko rek Serigne Mor Diagne sa yaa dib tab sa maam ju baax. Bismillahir Rahmanir Rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa SKTV la télévision islamique soxna si sa yaay Fallou Serigne Mor Diagne jawriñ ji moo leen di ziar bu baax te di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte ak contentement bu baax a baax ci télévision bi ak ni muy doxee ci biir adduna bi yëpp maa ngi koy rafetlu bu baax a baax di am mbégte bu baax di soññi bu baax suñu mbokk yaay Fall yi di am mbégte bu baax ci taxawaay bi nga xam ne taxawaa nañ ko ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Sëñ Touba bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di sant bu baax Serigne Mor Diagne di ko ñaanal bu baax suñu borom bi guddal aw fanam lool te wéral ay cëram vraiment liggéey nañ fi liggéey bu rafet nag boo mucc ayib lool kon yaay Fall yi félicitation ñu ngi leen di encouragé bu baax ngeen gën a góorgóorlu te xam ne liggéeyu Sëñ Touba moom amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am jëf jël nag lan wax ku jëf yaa ko moom ku jëful di doo jël comme ni ko suñu jawriñ di wax rek muy Sëñ Mor Diagne yoonu Sëñ Bamba wi kat suñu maam Seydou Ibrahima Fall dana woon ku ci jëf ba raw laa xam waaye ku ci wax ba raw moom gisuma ko kon loolu rek mooy firnde ji li ci des mooy ngeen jëf te yàlla tax kon maa ngi soññ sama moroom yaay Fall yi nga xam ne ñoom lañ bokkal xidma gi ñu gën cee góorgóorlu bu baax saa yi sëñ bu wootee rek ñu dagg suñu yitte yëpp te xam ne liggéeyal Sëñ Touba yëmut ak liggéey bañ koo liggéeyal fii nag moom toolu Sëñ Touba la mën nañ fee jëlee lu ne mën nañ fee ñàkk lu ne ndax jëf jël lañ wax ku jëf yaa moom ku jëfut doo jël. Serigne Mor danga xam danga it danga seet danga suñ ñëpp yaaraw te yaa ñi may Serigne Mor Diagne da yaa dib tab sa maam ju baax ja moom jaañ. nee na mu ngi ziare mbokk yi fi teew yëpp. di leen baalu àq. nee na mu ngi leen di baalu àq yéen ñëpp. baal ñëpp àq. nee na moom de baal na ñëpp àq. di leen jottali kàddu yu sëñ bi. nee na mi ngi leen di jottali kàddu sëñ bi. muy kàddu yu sant ak ngërëm. muy kàddu sant ak ngërëm. muy cant goo xam ne. nee na muy cant goo xam ni. ci xol la bàyyi ko. nee na mi ngi bàyyi ko ci xolam. waaye itam. waaye itamit. ngeen jëf joo xam ne. nee na yéen tamit ngeen jëf joo xam ni. cant rek moo ca yàlla. nee na cant rek moo ca yàllu. ndax. ñun ñëpp gëm nañ ne. nee na ñun ñëpp gëm nañ ni. liggéeyal Serigne Touba. liggéeyal Serigne Touba. sunu njariñal tey ci la nekk. nee na sunu njariñal tey ci la nekk. sunu njariñal ëllëg ci la nekk. ak bu ëllëgee tamit ci la nekk. loolu moom defe naa sëñ Abdoulaye yéen a ci ñun ñëpp. nee na loolu tamit sëñ Abdoulaye yéen a ci ñun ñëpp. te nattable wuñ ne barab bii nii. te nattable wuñ ne barab bii. fas suñu fi yéene def lenn. fas suñu fi yéene def lenn. lu may liggéey fi. lu may liggéey fi. lu nu fi yàlla wërsëgale. lu nu fi yàlla wërsëgale. ñu ànd ak yéen dem yot ko sëñ Bamba. ñu ànd ak yéen yot ko sëñ Touba. te bàyyi ko suñu bopp. te bàyyi ko nag suñu bopp. waaye mel na ne biñ leen ko waxee. waaye mel na ne biñ leen ko waxee. dégg ngeen ko. dégg ngeen ko yéen ñëpp. bi ngeen ko déggee it. te bi ngeen ko déggee itamit. jëf ngeen ko. jëf ngeen loolee. mu dellu ci la sëñ Ba waxoon rek. nee na mu dellu la sëñ Bamba waxoon. ne wooteeloon nañ ma. ni wooteeloon nañ ma. woote naa. woote naa. ñi wuy si. ñi wuy si. wàcc nan maa def. wàcc nan moom moo des. ñi wuy siwul. ñi wuy siwul. wàcc naa ñoo des. wàcc na moom moo ñoom ñoo des. waaw kon day mel ni jotaay bi. kon day mel ni jotaay bii. loolu rek lay firndeel. loolu rek lay firndeel. kon jëf ji pësteefu na. kon jëf ji pësteefu na. rafet na. rafet na itamit. ab tàmbali rek rek na. ab tàmbali dong la nag. yàlla nañ ko tàmbali ci jàmm. yàlla nañ ko tàmbali ci jàmm. eggale ko ci jàmm. àggale ko ci jàmm. te am ci xéewal. te am ci ay xéewal. am ci tawfiix. am ci tawféex. ju kawe sunu njort. ju kawe sunu njort. amiin ci zahir ak ci baatin. te am nañ ci yaakaar nag. te am nañ ci yaakaar yi tamit. kon noo ngi sant waa Njaañ. kon ñu ngi leen di sant yéen ñëpp. di sant waa Cilmaxa. di sant waa Cilmaxa. di sant waa tund wi yëpp. di sant waa tund wi yëpp. di gën a yëkkatiwaat suñu kaddu. di gën a yëkkatiwaat suñu kaddu. di leen woowaat. di leen woowaat. ci ñu jàppaat liggéey bii. te ñu jàppaat nag liggéey bii. te xam ne. te xam ni. ab cër la bu nu yàlla faggul. ab cër la bu nu yàlla faggul. ci Sëriñ Tuubaa. ci Xaadim Rasul. te waxtu wi daa jot. te waxtu wi dafa jot. mu indil ñu ko. kon kenn ci ñun ku ne. kon kenn ci ñun ku nekk. na jàpp ne. na jàpp ni. barab bii. barab bii ñu ne. njariñ li fi Sëriñ Tuubaa di faggu. njariñ li ci Cheikhul Khadim di faggul. kenn du ko ci ëppale. kenn du ko ci ëppale. loolu nag ku ko wax. loolu nag ku ko wax. te jëf ko. te jëf ko. incha allahu da nga daje ak moom. te am nañ yaakaar ci ne. te am nañ yaakaar ci ni. da ngeen ko jëf. da ngeen ko jëf. kon nag
sëñ bi nee na. kon nag sëñ bi nee na. mën nañoo delluwaat ca kër ga. mën nañoo delluwaat ca kër ga. ndax nii lañ ko bëgge woon. ndax ñii rek lañ ko bëgge woon. li fi des ci ab bàddali. li fi des ci ab bàddali. mooy taal seebu yi ak la ca war a dem. mooy taal seebu yi ak la ca war a dem. sunu mbokk cilmaxa yi nga xam ne ñoom sunu mbokk cilmaxa yi nga xamante ne si ñoo nekk ak ñoom. ñu bokk yam ci liggéey. ñu bokk yam ci liggéey bi. ak dongay daara yi fi nekk. danañ fi ñëw yeggale yëpp. waaye nañ ko waxante woon. waaye nañ ko waxante woon. waxtu woo xamante ne yàlla indi na ndoxum jàmm. waxtu woo xamante ne si sunu borom tabaaraka wa taala indi na ndoxum jàmm. te yàlla na teel. te yàlla na teel. yàlla na teey. yàlla na ànd ak jàmm. amiin. ñetti fan yu njëkk ya. ñetti fan yu njëkk ya. dana ndëgëndiku. ndax lu ñëpp bokk la. ba kenn ku nekk dem ci say tool. ba kenn ku nekk dem ci say tool. am fa ñaari fan ñetti fan. fekk ñax mi nekk fii. ñun ñëpp nag ca ñeenteel ba. ñu àndandoo ñëw fii comme niñ fi ñëwee woon tey jii. ak suñuy fas. ak suñuy machine. ak jumtukaay bu nit am. ak wut gu nit gu mane. ñu fexe ba buñ fi ñëwee. luñ fi mën a indi ci aw jiw. nañ ko suul. doog a ñibbi. kon loolu rek moom la ñu xaaraat. sant nañ leen. sëñ bi nee na gërëm nañ leen. kon dañuy bàyyi sëñ Amar def ñaan ñun ñëpp. lépp daal di faju ci barke sëñ Tuubaa. jërëjëf. أزكى صلاة بها نوي الفتوات صلى عليه تسليم رازق بلال وصبي من دانو بتاعات. asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre ci chaîne YouTube bi di HK TV ngeen koo xam ci Alimul Khabir TV bu leen fàtte di abonné waaye tamit ngeen di cliquer ci cloche bi moo leen di permettre ngeen di am suñu vidéo saa su ne ñuy ànd ak yéen ci ay émission ci mel ne yóbbalu bis bi laabiire waxi Serigne Touba waaye tamit jotaayu fàttaliku la télévision islamique suñu diine mooy suñu yitte.